Kuy Ousmane Sonko c'est quoi Ousmane Sonko phénomène boo xam ne jaaxalul kenn. guddal sikkinam bi di yor ay pantalon yi gàtt yooyu loolu la daan def dajale ay terrain di jaay ba pare di créer ay phénomène yooyu. bu ma tuddal kooku yor taxaw di yor ambition nekk président la di taxaw di xëccoo ay micro assemblée nationale man xeeb naa ko kooku bu ma tuddal kooku. kaddu neewoon nga da ngay battre campagne Matam ngay démarrer maa ngi lay xaar. xaalisu dëkk bi yépp ñoo ko lekk dem génn réew mi noos yi seen noos tayle leen ngeen nekk fii nii di wax rek. kuy Ousmane Sonko c'est quoi Ousmane Sonko phénomène boo xam ne jaaxalul kenn. troisième ci présidentielle yi. dëgg dama lay wax troisième présidentielle oui. oui xam nga politique. ak 15%. politique dafa am moment boo xam ne. kooku xam nga ko wala xamoo ko. lool voilà kon jeex na. xam naa ko de xam nga bi ma koy xam. day jaay suuf. bi ma koy xam dafa jiite woon syndicat foofu noonu direction générale des impôts et domaines may yëngatu ci suuf di tase ak moom salle d'attente Amadou Ba man Farba Ngom di tase ak moom salle d'attente Amadou Ba ma gis ci moom aussi. non jaay suuf nga ma wax de. waaw si pourquoi oui dafa jiite woon syndicat ñaata terrain lañ ko fi jox mu jaayaat ko xam nga Ousmane Sonko dafa yor ràmminam di léegi rek di wax mais sénégalais ñi nga xam ne am nañu jàngat loolu sénégalais yoo xam ne xam nañ ni ñu ñuy doxalee réew. koo xam ne responsabilité bi réew on ne le donne pas à n'importe on ne joue pas on ne blague pas avec un pays. non ñiy joxe réew. manipulateur boo xam ne saa yo ñaari kaddu soo ko yëkkatee rek ku def lii dinaa la yóbbu kaso. Ousmane Sonko Ousmane le grand xam nga léegi lan laa ko tuddee xam nga lan laa ko tuddee le chef d'état des manipulateurs. moo leen tere na loolu de. chef d'état des manipulateurs am na léegi la wax xam nga léegi lamiñ bi rëy yu mu yoroon. dafa dem ba xam ne benn affaire dafa dem ba xam saa yu président déjël décision wax mu waxaat dem na ba wax foofu ay njaaxum wax yoo xam ne dafa dem ba ne sénégalais yi nii la ñu mel nii la ñu melaat xam na ne léegi waxu chef d'état dañ koy préparé te moom waxam daaw ko préparé xol la daan waxee xol la daan waxee président wax na rek naa jël man sama décision de au nom de quoi il y a des gens plus légitimes que lui quelqu'un qui n'a jamais dirigé un chef de service mu na ma woon man moom sur son CV on a xam nga lan la dama bëgg nit ki booy taxaw jàkkaarloo ak askan bëgg naa jiite réew da nga war a génne sa CV loi boobu il faut ñu proposer ko à l'Assemblée nationale. tant que dirigé woo nekkoo directeur général wala nekkoo ministre wala amoo yii expérience koo xam ne yow musoo sax diriger chef de service ci biir impôt domaine il n'a jamais dirigé un chef de service même adjoint chef de centre wala adjoint chef de bureau wala yooyu musu ko am. mais kenn musu koo taxal tamit dara foofu guddal sikkinam bi di yor ay pantalon yi gàtt yooyu loolu la daan def dajale ay terrain di jaay ba pare di créer ay phénomène yooyu. xam nga boo ma newoon ndax yorul leen ndax fi mu nekkoon si impôt domaine Sonko wuy ma rek xam nga kii jiite ëllëg Sénégal yàllaa xam. mais li ngay wax da ngay comprendre Ousmane Sonko il a Touba 400 et quelques milliards. ce genre de milliards là. 1000 milliards Ousmane Sonko wax na ko te kenn weddiwu ko. ban 1000 milliards plus de 1000 milliards. mu yàq sama émission non plus de 1000 milliards plus de 1000 milliards. bu ma tuddal kooku ci ay avenants yu dul. bu ma tuddal kooku yor taxaw di yor ambition nekk président la di taxaw di xëccoo ay micro assemblée nationale man xeeb naa ko kooku bu ma tuddal kooku. mais pourquoi. ci sa kaddu neewoon nga da ngay battre campagne Matam ngay démarrer maa ngi lay xaar. man maa lay xaar man. gàtt bi ñu waxoon fan la mujjee démb ana gàtt bi fan la mujjee démb laa la wax bi muy yëngatu démb gàtt bi fan la mujjee démb dañ koo lemaat ko lakas ko yee ko dugal ko ci oto indi ko ba këram nekk bonnewul dara yëngatuwul Sénégal yëngatuwul waaw. foog xam loolu laa wax ana gàtt bi muy wax gàtt Idrissa Seck gàtt bi le président Idrissa Seck par rapport à son expérience ci wàllu xam état. Qu'est-ce que ça veut dire la République? Avoir dirigé beaucoup de fonctions de ce pays, il avait bien dit, bel et bien dit, président Idrissa Seck. yaa ngi may dégg les jours bi ngay jël kàddu yooyu di ko wax kenn xamu woon
xalaatu woon bis démb bi dina am nga ne bis bu déconné dinañ ko ne coppet lan koy def léegi nag démb lan moo xew c'est à dire monsieur le président Idrissa Seck coppet lañ ko def coppet lañ ko def ko ci oto indaalewul Ndakaaru lu dul casquette am chemise am pantalon ak caleçon ak chaussures fermées indaalewul dara Ndakaaru lu dul loolu il faut qu'on se dise la vérité sonn nañu ne ci waa ji jële leen ay dogal amul dellu ginnaaw wala boog. salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm mais gaay bu leen jàpp nag ne vidéo bi bu bees la quoi ndax Farba Ngom lii waxoon na ko fi bu yàgg. abonné leen aimé partagé comme d'hab yéen a ma gën a xam. seetaan ngeen Farba Ngom bu pare dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la waxoon. comme ni ma leen ko waxee vidéo bi yàgg na quoi mais dañ leen koy tegal bëgg rek gaay yi xam ne fii yàlla rek moo fi nekk quoi yàlla kese moo fi nekk keneen nekk fi. lu nekk Ousmane Sonko dégg na ko lu nekk waxal nañ ko lu nekk sosal nañ ko dégg ngeen Farba Ngom li mu wax yépp foofu la jaar ak Ousmane Sonko nee na yàgg nañ daje moog Ousmane Sonko ci bureau Amadou Ba nee na Ousmane Sonko jaaykatu suuf la woon te moom Farba Ngom jaaykatu suuf la woon moo tax dañ doon daje ñoom ñaar ñii daal yàgg nañ yàq deru Ousmane Sonko yàgg nañ ko yàq ba ñëpp xam ne ñii ay yàqukatu der lañ quoi mais politique noonu la quoi politique moom yaaxante der kese la mais pas di génne vie privée jàmbur. Farba Ngom fan la nekk Farba Ngom fan la nekk ba léegi quoi depuis boobu léegi daal depuis gars yi jël gouvernement ba léegi Farba Ngom kenn déggatu ko kenn gisatu ko xaw ma nag fan la nekk umra la fi tàggoo woon ñu ci bëri umra lañ demoon mais ba léegi jaaratuñ fi sax. Farba Ngom nag li tax mu daw ñëpp xam nañ ko Farba Ngom ku nekk xam na ne jubul moom taxawoon na diggu assemblée. mu ne man maa jël ak kii maak moom ñoo jël te bu dof-dofloo ma wax ki ñu jox ñun ñaar ba ñu jël xaalis boobu noonu te nee na buñ dof-dofloo dana wax ñaata la loolu moo ko waxoon quoi ñëpp di dégg kon kooku assumé na ne sàcc na nangu na ne sàcc na mais moom waxul moom kese de dana ñun sàcc nañ loolu la wax quoi ana kim àndaloon ana kim sàccaloon la woon ñoom ñaar ana ñu moo tax duñ wax de instant bii nii est-ce que xam ngeen ñan ñooy nekk di wax nii ñi nga xam ne duñ ci dara quoi duñ ci dara instant dañ leen a tayle rek ne leen dem leen wax lu leen neex dem leen defi lu leen neex moo tax ñu ngi leen di jàpp par benn ñoom lekk ñu dañ leen doon mosal moo tax ñu génn nii di wax ñoom ponkal yi doon sàcc ñoo doon ger ñi nekkoon ci suuf instant bii nag ñi nga xam ne ñoom lañ doon mosal ñooy génn di wax rek di mbel-mbele ci rajo yeeg ci télé yi mais ñi lekk carrément ñi sàcc carrément ñoom kenn déggu leen ndax xam nañ bu baax ñoom liñ def xam nañ bu baax ñoom liñ def te ñi jël nguur gi instant bii nii xam nañ ni ñee liñ def ñoom xamante nañ quoi xam nañ ni ñee ñoo sàcc moo tax lu ñu wax buñ génnee lu ñuy wax ay ñoom Farba Ngom ay ñoom Mame Mbaye Niang ñoom ñi nekkoon ci gouvernement Macky Sall ponkal yi quoi ponkal ñi saison ci Macky Sall Amadou Ba sax laaj nañ ko ci gouvernement bi mu ne gouvernement bi daal nañ leen bàyyi ñu liggéey quoi ba si kanam lu muy wax leneen lan lay wax leneen mais ñi lekk carrément ñi suur ñoom génn nañ dëkk bu yàgg kenn déggatu leen kenn gisatu leen waaw même Macky Sall sax seen baay ak seen yaay Marème Faye Sall dem nañ bu yàgg génn nañ dëkk bi génn nañ boobu nag ngeen waroon a am xel yéen Omar Sow moom dégg naa reculé na quoi bind nag benn affaire nee na moom day jël recul ba ci kanam quoi loolu moo ko jig sinon boo ko deful da nga xam ne mooy loolu dafa dem nag ba yow xam ne ñii dañ ko bëgg a tayle xaalisu dëkk bi yépp ñoo ko lekk dem génn réew mi noos yi seen noos tayle leen ngeen nekk fii nii di woyati di wax rek ñuy jàpp par benn di yóbbu waaw recul dafa baax quoi baax na si torop jël leen recul Ameth Suzanne Camara moom ñàkk xel ak Bah Diakhaté ñàkk xel di wax ay waxi dof gars yi tayle leen ci mbedd mi ngeen di wax rek du yéen lekkoo leen dara da leen a mosal rek ngeen ubbi seen gémmiñ yi rek di wax ba li mu jural leen lii yépp affaire bi politique du doole xel la quoi xel kese la boo amul xel yeewoo mënoo def politique waaw gars yi tayle nañ leen fii bu yàgg bu dem seen yoon waaw instant bi nag kuñ jàpp si yéen tamit yaay perte
ginnaaw Macky Sall mi nekkoon ndey mbi léegi dem na yoonam ministre yi ko gëneen jege dem nañ seen yoon même buñ fi nekkee ci dëkk bi tamit ñemuñ wax dara ñemuñ sëkkat sax duñ ko def sëkkat duñ ko def tal nañ leneen lu nekk fii di wax am na leneen luñ gën a tal waaw am na ñoo xam ne sax dégg naa fay nañ quoi ci suuf comme ni ko Bassirou Diomaye Faye waxee waaw gars yi daal ku si jël alalu jàmbur waaw boo bañee siw defal ndànk dem fay ndànk kenn bañ la xamal quoi Ibrahima Sall gis dégg naa mu wax ko nee na am na ñuy fay mais ci su dura quoi kenn du ko yëg noonu la demee lu ñuy wax amuñu leneen luñ wax yeneen dof yi la ñuy tàlli ci mbedd mi acca sant bi sax xaw ma Abdou Nguer laa dégg fan yi muy wax rek Abdou Nguer yaa ngi wax rek yow moom lu gën a bon prison laa la yéene barke yàlla ndax lu nekk yaa ngi koy yëg Ousmane Sonko lu nekk yaa ngi koy wax Ousmane Sonko ci lu bon mais baax na yow kalku foofu rek dégg nga kalku foofu bés buñ la woowee nag bés buñ la woowee na nga xam ne li la fa dugal génnewu la fa yàgg ngaa wax nag yàgg ngaa saaga Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko nee baax na yaa ngi wax rek gaa ngi noté bés boo duggee da nga gis lu la joomal da nga ko gis da nga gis yeneen plainte lu leer laa la wax gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax abonné leen di like ba ci benn vidéo sama gars yi jaajëf